mu ngoog mbokk bi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon. في الخرخدة ولدي فماك أوجاني دفنا وفناني جاي أبريكو أبي جور النجدون يومكم الموكم كم سبيلاني وسيد الآخرين إيتك أيوة خمدوني وخل على جمال جاكم برين لا لا يجبري يا لا لا يجبري يا لا لا يجبري لخدك أولين لا لا يجبري أولين لخيم لا لا يجبري لخيتك لا لا يجبري يا كبرين لا لا يجبري لخيتك لا لا يجبري أولين كبرين لا لا يجبري أولين لخيتك لا لا يجبري يا كبرين لا لا يجبري أولين لخيتك لا لا يجبري يوم القيام فتحوا لا لا يجبري إذا كبرين لا لا يجبري لخيتك لا لا يجبري يوم القيام فتحوا لا لا يجبري إذا كبرين لا لا يجبري لخيتك لا لا يجبري يوم القيام فتحوا لا لا يجبري يا كبرين لا لا يجبري إذا نمر شيخ تيجا في الرويدان بطل كتبك عدنانا بكل كاجد فقر جمد ما موضي فردتك كتب كل دم وقل خالص فالي والنقل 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 يقولوني نقير قال سريع بابك لقيتك وقال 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 سريع بابك واجي سمكمي اي بسنكمي واجي سيدي بي اي قال سريع بابك لقيتك وقال سريع بابك لقيتك وقال سريع بابك لقيتك وقال سريع بابك واجي سمكمي اي بسنكمي واجي سيدي بي لقيت نرمى على جناح باي عم سيدي تول يوم القيامة خلقيتك بمنصار رب تبارك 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 يا زبون رب تبارك رب تبارك رب تبارك رب تبارك الله ربي الله في الروي كان يبتي كتبوا عدنا بكل كان يدفع الجماعة موضوع والقاد تهجيب كل جد وخلق بيننا بفما تتجلى نسمع وخمع تفوز اليوم فجر تفوز اليوم فجر تفوز اليوم تاكسان تمسكين فجر تفوز اليوم فجر تفوز اليوم فجر تفوز اليوم تاكسان تمسكين فجر تفوز اليوم فجر تفوز اليوم فجر
suba takkusaan timis gee ko fajar julli ñoo ko fajar julli ñoo ko fajar suba takkusaan timis gee ko fajar julli ñoo ko fajar julli ñoo ko fajar suba takkusaan timis gee ko fajar abidu nani ba doon ko mel ni moom ko kulli alwalina wa sayyidil akhirin ay jafalaay ay waxam du rek waxal abid nisaan mahalin ay jawiz kaman sëriñ amadu abdu jiifi yaa ji koy firu jigéen ñi mbaa waxu leen ma dara jigéen ñi ma ne mbaa waxu leen ma dara waaw sama nuyoo bi dee dama leen ci beraloon junne yoon ñu ma leen doxagu doon maa ngi leen koy jox maa ngi leen nuyu junne yoon ndax tànta bu ñëw tabaarakallaahu ngeen a koy xumbal am na ñu ne ci buntu bi nag ñu sañse lool bëgg naa ñu leen ci dugg toog ngeen rafetal caméra bi ñi sañse dañ dugg toog ba defee kii caméra mën a gis li muy def waa looti le 8 incha allah daa moom looti le 8 la dañu ko tànt moom tabaarakallaahu mën nañ ko lool ñu ngi ñaan yàlla fekkee ko jàmm yàlla bu ko dara yàq dina ko yàlla def fan laa toll woon waa li ngeen jël de dafa xaw gudd waaye xaw naa gudd de waaw ñoom waa màkk ña gën a bon laa wax ña gën a doy waar wahum ijtama'u ñoo dajee ci xilaat ci lan li itfaa'i nuuril xaaliq ngir na ma fay leeru aji bind ci te mooy yàlla kii dañu ko baluñ ko yuriiduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahi wa yaaba allaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun dañoo bon doy waar waaye leeru Moustapha leeru yàlla gi mu jox Moustapha mënuñ ca dara moo tax wahum ñoom waa Màkka ijtama'u dajee nañ li itfaa'i nuuril xaaliqi ngir nam ma fay leeru aji bind ji kañ lamma fasa xabarul islam ba islam commencé siiw gars yi gàdday dem Éthiopie teral leen ñu teerul leen teral leen tatagal leen affaire bi naqadi leen kilifaay màkk yëpp di dugg ci diini ji loolu moo leen naqadi moo tax ñu jog ne dañuy takkatoo waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñ ci am ndam ñu ne kon léegi solution bi mooy nañ dajee comme Abu Talib moom mooy kilifaam ñu wax ak moom xëy na bu ñu waxee ak moom liñ bëgg dañ ko am bu ne jaawoo ilal hamdi bu leen woy jaawoo bu leen woy jaawoo bu leen woy jaawoo bu leen woy li mu nekk ngir na gàcceel Moustapha jaawo ilaa mi jiiman ñetti yoon li yawmalahu ne Moustapha na bàyyi li mu nekk jiiman ñetti yoon bu nekk nag wax nañ ko dara benn ba nee nañ ko dañoo bëggoon nga seet waxambaane wi gën a wi ñu seet waxambaane wi gën a dëgër màkk gën fi am doole ñu jox la ko nga jox ñu Moustapha pourquoi ñu rek Moustapha xanaa loolu yéen a neex man ba jël sama doom jox leen ko ngeen rey ko ma dundal seen doom mënul nekk wala su fekkee ne daa bëgg ci jongo ba ji ñu seet ki gën a rafet ñu jox ko may ñu jàmm loolu tax du jox Moustapha de jongo ma tax ko jox xalaatam weesu na foofu wala su fekkee ne nguur la bëgg ñu jox ko nguur gi màkk lépp lu fi daraja ñu jox ko may ñu jàmm sëñ ma ni lii bu dakkut moom lii bu dakkut ak crime
bihi asfara raqat safra jawaaba afaqin taramat safra xaalis moo tax gars yi joxe dépasse moo tax gars yi bëgg a tukki mën a tukki waaw nii laa bëggoon ñu dugg daal yéen caméra yi da ngeen di jël ñii de rafetal nañ kii lool anta lool tabaarakallah xamul ne Abu Talib wax man yabqi bayda anuqin aqilan yu'lani kan mooy sàkku nenu ceeli ya def ko parce que nenu ceeli bokkul nen yi ngeen xam ni ay nenu tan yi déedéet nenu ceeli day nekk njubbu doy yi du ku nekk mën a gis góorgóorlu dëgg mooy tax nga mën a gis nenu ceeli nekkul nenu tan ne déedéet nekkul nenu picc ramatu na déedéet nenu ceeli mooy nen boo xam ne ci njubbu doy walay nekk loola caaxaan taxul nit gis ko Abu Talib ne li ngeen sàkku ci man pour ma jox leen Moustapha mu ngi mel ni kuy sàkku nenu ceeli ni muy defee ci moom man anakan yàpp mooy sàkku bayda anoqin kooku kay kuy sàkku nenu ceeli kay ñu la mi def ko ñu ne waaw kayit wañ bind kan moo ko bind kañ la ko bind ak fu mu ko bindee ak fan lañ ko yóbbu mu ne bi xat bul way bi xatti Mansuura sallat dafu woo salalan sahifatan kataboo waylan li muttahrimi dégg ngeen loolu baax katabu laa wax ne katabu bind nañ sahifa benn kayit ci kan moo ko bind mu ne bi xatti Mansuur ci mbindam Mansuur ibnu Hikramata ibnu Amir bokk nag Mansuur yi ngeen xam ñu leen di jàngal Mansuur yi duñ bind yi ko liggéey Mansuur mii doomu Hikrama la ibnu Amir moo bind kayit biñ bind yóbbu ko ci Kaaba bi xatti Mansuur salla baa xam ngeen ne loxo bi dafa mujj làkk ndax képp ku bind lii gàllankoor Moustapha da nga xam ne li nga bind dafa lay lor mais du la jëriñ ba tax ma ne sallat làngi na ka foo teeg xam ne way lan tus kere li mu tere mi ñeel la kuy fàggu bàkkaar te fàggu bàkkaar bi gën a rëy mooy nga xañ Moustapha dund bu neex te xam nga ne embargo bu ñu ko def lépp luy jaay te mu neex doo ci jot lekk bu naqari ngay lekk te Abu Talib baax lool doon di gëmutoon yàlla danaa ci ñëw ca kanam ndax dafa bañoon ne bu duggee ci diine ji dañ koy xeeb naan dafa caali waaye moom demoon na ba bu tëdd di jotee mu jël doomam teg ko fële maanaam jël doomam toxal Moustapha jël doomam teg fi Moustapha di tëdd ngir bëgg bu ñu koy dikkee guddi dem bu ñuy jël doomam la ñuy jël waaye ndénkaane bii moom kenn du ko laal man yaakaar naa ne xanaa dana xaw a am mën naa am njëggal Abu Talib gëmul yàlla de moom dama si jaaxal nag mu tax baat seede yi de waaye daal li mu sonni ci yonent bi ak ni mu ko garanta ak ni mu ko xaare ku ko def ci nit ku baax man yaakaar naa daal dana am tiyaabu daal dana am tiyaabu de ñu ne waaw tax tooge bi muy am Moustapha fan la toll ci nubuwa gi mu ne isaasa sabaata awaamin nubuwata kaana al-aaru min al-a'daa sawi jurami isaasa jamono yooyu nga xam ne làq na ma Moustapha nubuwa ga sabat awaamin juróom-ñaari at booba jox nañ ko xam-xam ba mu am juróom-ñaari at ci la takk toog amee kaana la amee alxisaar foog ñu bàyyi xel kaana gi nag dafa am kaana goo xam ne day sàkku lisim ak xabar nasab lisim rafaa xabar du loolu la àggal kaana saydun qaa'iman bu fekk dafay rafaa si nasab xabar waaye su fekkoon ne kaana gii may wax moom kaana kaam la moom faa yi rek lay am mooy kaana am na alxisaar takk toogi parce que sëñ daara ba dafa demoon daara ja ba ñëw ñu ñaral ko biñ ko ñaree ne ko mënoo ñàkk a fecc mënoo ñàkk a taasu te yow la nga jàngoon ci daara ja ngay fecc moom ngay taasu mu ne kaanaa ki bokkam dañee rafaa lisim nasab xabar inaa ki bokkam dañee nasab lisim rafaa xabar bi faxala lal feylusu tajidi aw faxala yàtti wa maktoora aynin aw xala faxala gaa yi tëgg rek mu fecc daal di nettali la njàmboo rek mu jax tàkk daal di nettali lem jàngoon mu jax tàkk moo tax ma ne is haata sabata axwaamin nubuwwatu kaana al-aydaaru min al-a'daa sawi jur Moustapha nag wax naag Abu Talib da ko mbaa xam ne gars yi seen coow li bëri yëpp saako
Sakho waa Looti la ñoom le 8 la foofu le 8 la mbaa xam nga ne gars yi seen tool yi bëri yëpp lañ waxoon ne duñ ko def ak man yëpp ak samay mbokk yëpp lépp max ga lekk na ko dara desatu fa loolu bismika laaw ba donc turu yàlla dong moo fa des te yéen ci mos na wax lu amut maa ngi leen di xaw a xawa in huwa illaa wahyun yuuhaa abotaay bi ne sama doom ji de mosuma koo xamee wax lu amul te nee na këyit ba lañ ci bindoon yëpp max ga lekk na ko ba mu des bismika laahu gars yi nañ dem seede ko su fekkee la wax dëgg la moom xëy na jàmm mën naa xaw a am tuuti sax waaye su fekkee dëgg moom dañ koy rey far force mais dem leen ngeen xool wa qabbara al Mustafa min annaha ukiyat li ammihi yalahu min sadiqil karam wa xabbara xamal na xibaar na ñool Makka ku mu xibaar li ammihi bàyyi taxam lu mu ko xibaar mooy daf ne ko këyit wa dee max ga lekk na ko wa xabbara al Mustafa li hammi yàlla woo wonaa kiiwaan ñeel min saadiqin ci aji dëggu karamin ki aji tedd ñu ne ko Mustafa lu mu la wax yow Abu Talib mu ne wa qaala daf ma ne yaa ammu inna allaha sallata ardatan siwaa alayha ma kaana lil hakam yaa ammu yow baay tax inna allaha naka buur yàlla sallata xiir na ardatan ma alayha ca këyitu siwaa ma kaana dara la nga xamee nekk na lil hakam bi ñeel turu yàlla wa dong moo fa des waaye lu dul turu yàlla wa max ga lekk lu dul turu yàlla wa max ga lekk dara def ñu ne takkatoo gi moom yàgg na wala yàggu maam Alaaji Maalik ne haa may bal qiila jiimun kaana muddatuhu wa qiila baynahumaa naajal mustaqim nee na takkatoo gi am na haa may ne ñaari at bal jiimun ñetti at am na ñu wax loolu wa qiila baynahumaa am na ñu ne benn at diggante benn ak ñett mooy diggante ñaar ak benn mooy benn wa qiila baynahumaa istaqim naajal hudaa toppal yoonu jub ñu ne at mooma lu fekk Moustapha am ci ay at lu fekk mu tolloo Baay Alaaji Maalik ne wa haamatu min samaani azhurin wa ayn yawman tawaa hammuhu nasaaru saa'amaami wa haamatu min bi at mu ñuul kukk duux mi mooy ñuul kukk waaye loolu taxut a jóg Maodo de Maodo lan moo ko tax a jóg mooy deel hëkkube mi maara mi 47 ans nee na boobu moom la Moustapha am bi bàyyi taxam Abu Talib di génn at loolu la fekk mu am ci ay at da wa haamatuhu min samaani ashhurin wa ayyin mu teg fukki fan yow ma lu xew mu ne ak nasaaw dimbalekat bi saa sama mi kay borom ak rëy dundu rëy saa sama mi kay borom ak rëy dundu rëy sa mag mi Maodo de soxla ma baat mu takabur li ma soxla mooy lim bi laa soxla miim 40 racine 7 muy 87 ans moom la Abu Talib dund 87 ans la Abu Talib dund ay ji boromam bàyyi Moustapha ci ay coono bàyyi Moustapha ci ay noon bàyyi Moustapha ci ñu ko bañ bàyyi Moustapha ci ñu yaakaar mu gindi leen te aw fu mu jaar ba gindi leen mu ne baadal xuruji samaani ashurin wa akin yawman li topp kun fi leen di saa sa dem gannaaw bu ñu génnee ci takk toog gannaaw bu ñu génnee ci takk toog lay wax ci Abu Talib di faatu loolu lay gën di leeral ñu ne am na ñu ne lu mu teg juróom-ñetti weer wa ak kin ak ñaar fukki fan ak benn ñu ne loolu la tolloon bii takk toog gi jeexee ak bi Abu Talib de faat moo ne boo bëggee tam ma gën la indi leeral min xam li hijrati lii mu takku ak a baax jigéen ñi ci lu ngeen nekk ngeen nag diiret ngeen lu xew ba jàmm la mais ni daa am lu xew fii ba dafa am lu ngeen yoral te yëgu ma ko
waaye yéen nag sëñ bi nag yéen nag ah yéen yéen a ne ci waay yéen a ne ci tool yi yéen a ne tabaarakallaahu toog di xoole rek waaye déedéet waay bu leen kattanloo bu leen kattanloo dànk dànk def leen dànk rek dànk rek ak leen dànk waaw lu waay bëgg rek fi ñëw dànk rek waaw dànk rek amul ma jotee teg waaye gis naa li ma jox téeméer la dànk rek lu waay bëgg mu def rek na ñëw dànk rek bu leen yàq dànk dànk من خبر جراتي خير الخلق شافعنا مسنينا لا ترعى لخلقه وفي زماني بالآيام جاء تلك المسافات لم يدعى من خول هجراتي خير الخلق شافعنا مسنينا لا تلعى بخلقي ثوانيا وقت الآيام جابا وآل ذا الفن ورجه موتا وفي الكون والنخاء وفي زماني ووقت الآيام جابت تلك المسافات والمن لا شافينا مسنينا فهو هذا العالق فيهم وولي ثمانية في الأيام جاء غلا تلك المسافات والقر لم يلعى ولم ينام سندك بوكاي دويل فوتي ndax dafa daw yaram daaj bi dafa am fu muy dugg waaw jigéen ñi fa ngeen tolloon mën ngeen fa tolluwaat xaaraat rek tuuti jàmbaar ngeen waaye xaar leen bu leen yàkkamti danaa ñëw insaan min qabli hijrati xayril xalqi saabiina jiima sinina falaa tal'as li qulfihim nee na ba léegi Abu Taalib fi mu faatoo ak asru bi moom la bëgg di gën di leeral mu ne lu njëkk gàddaay gi ñetti at dana faraatalaas bul génneeku li xul fii mu utee borom xam-xamu siire yi damay rëppatal rek ndax ma mën leen jox ngeen wéy wa ahlu sal fanni ñooñ waa siira fànnu siira ixtalafoo wuteef nañ ci Abu Taalib ndax gëm na wala gëmul waaye nag wa rajjahu mawtuhu fil kufr li gën a lëng li ñu wax mooy dafa dee ci kéeféer ndax xam ngeen ne dégg ngeen keroog bi mu bëggee génn àdduna yonent sallallahu alayhi wasallam dem ne ko soo waxee baatu seede yi de tabaarakallahu ma ñaanal la tinu ci sama borom waaye nangu koo wax am na ñu ne ci la aaya bi wàcce innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yashaa du loolu kon loolu li muy tekkale mooy Abu Taalib gëmut moo tax wa ahlu salfanni fi islaami ixtalafoo wa rajjahu mawtahu fil kufri wan niqami man asbatal mawta faam ku saxal ne dee na ci gëm yàlla muy Ibnu Abbas moo tax ne man asbatal mawta yibru haylamul ulama faalul fuhulati abbaasun ala sanad Ibnu Abbas ne daa gëm na de ñu ne ko lu tax mu ne damaa ko déggat ne muy tudd baat seeni loolu nag daf ciy wér moo tax la gën a siiw la gën a lëng mooy gëmul yàlla moom Abu Taalib deewut ci iman deewut ci iman kon ñu ñëw ci kat Xadija moom itam ñetti fan rek la ci rek mu faatu wa an salaasati ayyaamin Xadija qad tawat wa zaalika haamal husni wal qumami allahu akbar ñett ñaar ñi ko doon dëgëral
muy Abu Talib ak Khadija ñetti fan dong lañ rawante moo tax mu ne tawat dee na faatu na kan Khadija ñaata fan lañ rawante mu ne han salaasata ayyaami mu ne at moomu atam njàqare la at mu naqare la ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu ne Khadija nag ala sahihi aqaama moom Khadija aqaama inda sayyidina 25 aaman ahsana al-qiyam nee na Khadija am na ci sallallahu alayhi wa sallam ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam am beneen soxla lu jafe léegi boo amee fukki at ñooy la yow xanaa da nga bëgg a màggataale ak benn waaw léeg-léeg ngeen am sëriñ boo xam ne mën na yàgg ci benn waaye teewul nag loolu amul solo dafa paree gu rek su paree dana jox ndax Moustapha man bu ko royee ci Moustapha kay. lam yatazawwaj rasulil mustafa dama ne Moustapha am na ñaar fukki at ak juróom nekk ak suñ ndey Khadija. lam yatazawwaj rasulil mustafa ala khadijatin bi qawlin nujaba. ala yàlla bi gis na jigéen bu yemee palaasam nekk ca la ko war mën na yàgg loolu dina am wujj gaawaa wujj yi léeg-léeg mu am sabab ñaata nga am waaw yow ngay ñetteel sax moom fekkee bëgg nga kay man de damay wax ne gaaw moo gi lu mu neex bu ma kenn bu fi bàyyi sama doom ji aw ma jotam léegi moom doo takku ma tekkiwu nañu bàyyi gum nii rek ma nekkaale ci lii ba ca kan ñaar doy na sëkk ak barke bi nekk booba kenn bu fi bàyyi sama doom ji ngir yàlla yóbbaale déedéet sama xam fu mu koy def ma ne Khadija sax na ci Moustapha laa wax ñaar fukki at ak juróom yu xam ne keneen ñëwul fekk ko fa jigéen su ma nee palaasam fees ko dell jarul muy wuti sax sëriñ nga toog taw si fonkal jëkkër service yi bu ko baax yow boo defut yow itam xëy mu ngi bëgg a doy de yéen xanaa daanaka da ngeen ma bëgg a sëf ba ma fees dafa am alaayam dafa am benn jigéen dafa bëgg jëkkëram bëgg ko lool mu dem ci benn sëriñ ne ko dama bëgg sama jëkkër bëgg ma bëgg nga jàpp ci dama bëgg sama jëkkër jan maa bëgg nga gën cee jàpp mu bëgg ma bëgg boo xam ne amul kenn sëriñ bi ne ko da ngay dem wuti meewam gaynde est-ce que yaa ngi di wax da ngay dem wuti meewam gaynde su amee meewam gaynde li may liggéey moom laa ko boole mu dem di wuti meewam gaynde dem ba parc aan fañ denc gaynde ya mu ne meewam gaynde la bëgg gaynde ko meewam gaynde ne ku ko bëgg da ngay wut yàpp bu bare bari nga jox ñu ko jox ko gaynde di ko nag ba baañee mën a am ci meew mi mu dem góorgóorlu di indi yàpp heure bu xëyee indi yàpp ñu jox gaynde heure bu xëyee indi yàpp ñu jox gaynde gi heure bu xëyee indi yàpp ñu jox gaynde gi ba gaynde gi suur kël ñu nag ko ratt ko jox ko meew mu yóbbu ci sëñ bi ne ko ni nga def ba nga xam ci yàpp meew gaynde gi soo ko defee sa jëkkër bu jox beneen jabar yaa doo si fonkal jëkkër sulwi sayid bu kaba nga góorgóorloo ba am meewam gaynde soo ko jox sa jëkkër yàpp bu bëri doo am wujj yaa boo deful li ma waa ku dem ñi nag ko bala waaye nag ala yàbbu léegi tey ma dëgg ñaara ngi nii muy góor ak jigéen ñu am problème ñoom ñaar xam nga lan moo leen boole jërëjëf xam nga lan moo leen boole waa bisimilah waaw sërif la ñuy jëli demal jëli ko mu ñëw gaaw xam nga lan moo leen boole ñoom ñaar sëriñ bi dafa am ganaar jox ko jabar ji ne ko toggal mu toggal ko ba mu ñor bàyyi ndaw si jaar di doxantu rek